bokk yi bokki jullit yi bokki taalibe yi ngeen di nuyu bu baax di leen siyaare di xam ne rek jataay bi li ko waral dama am lu ma yónni sëñ Cheikh Mouhamadou Bachir mi ci mboolem bokki jullit yi bokki taalibe yi ak bokki dëkkandoo yi mooy kàddu yu mu leen war a jottali yoo xam ne maa ko digal yónni ko ci yéen mu bëgg ko jot mu bëgg leen ko jottali jërë ngeen jëf. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. ci ndigalul sëriñ bi ak kàddoom te ñu xewu ci lool ñu fas yéene jéem a jottali bokki jullit yëpp ak bokki taalibe bi ak bokki réew mi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi di sant Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne moo fi Serigne Touba tey suñu borom yàggal ko fi lool te kattanal ko te may ko ak wér ba mboolem somb yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba suñu borom may ko kattan ak wér ba mottali ko. fii ñu toll ci jamono nag dañoo toll ci jamono yi mbas moo xam ne adduna sépp la daj boo demee ci mbindi sëriñ bi am na ci xasida li ma amul wa bàyyi loolu mooy lii amaat rek mooy atu mbas yàgg na fi suñ borom doogalaat ko te moo xam lu tax mu def ko ndax suñ borom wax na ci alxuraan ne wa ma asaabakum min musibatin bi ma kasabat aydikum kon doomu adama lu ko dal rek na xam ne moo ko teg boppam kon nag lii nga xam ne balaa la bu suñ borom wàcce ci kaw suuf suñ borom nee na lañ ci war ñu ñëpp mooy delluwaat ci suñ borom te jéggalu ko def tawassul ci moom. looloo waraloon itam mu digaloon Serigne Mamour Mbacke ibnu Cheikh Mahamadou Fadil wax ko mu sant bokki jullit yëpp ak bokki taalibe bi yëpp képp koo xam ne mën nga ko nga wàcce ab kaamil alxuraan ngir def ko tawassul asa itam yi itam dafo ak jalbu moo ci ëpp doole lépp. kon loolu itam nee na ci ñëpp gën a góorgóorlu ngir suñ borom mën a wàcce mbas mii nga xam ne moo ne ci kaw suuf ndax alxuraan dafa wax ne atii'u llaaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum ulil amri minkum nag nee na mooy ñim dénk adduna si loolu dafa am ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yaar moo fi nekk abdan aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunnaa ilman ak inna makkannaa lahu fil ardi wa ataynaahu min kulli shay'in sababan kon adduna dafee nekk àllaaxir ne fi am ñu dénk ñu suñ borom dénk mbirum diine ji loolu moom tey kenn jiitoo ko ci am ñoo xam ne ñoom la dénk wàllu adduna gi kon nag nee na mi ngi fàttaliwaat ñëpp ñi nga xam ne ñoom la suñ borom dénk wàllu xam-xamu docteur mooy ñi nga xam ne ñooy atibaa yi di ñi nga xam ne ñooy fajkat yi di docteur yi. Sëriñ bi li ñu santaane ci li nga xam ne wér digg la gis na ne kat ñëpp a ngi ci doon góorgóorlu waaye daa dem ba ñëpp jàpp ne jeex na ba tax ñëpp bàyyi di ko loola nag musiba rek la jur kon nag nee na mi ngi santaat taalibe bi yëpp ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne ñoom santaane nañ ko ñoom ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk loolu nit ñi gën a wattandiku ci lépp loo xam ne jàpp nañ ne mën naa tax jàngoro ji gën a tasaaroo ndax li xew kat ñëpp gis nañ ko te suñ borom moo wax ci alxuraan ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun te mu fassiroo ne ni ñu koy firee dañuy wax ne ahlu zikri bu dee ci wàllu xam-xam mooy médecin yi kon sëriñ bi naan na leen ci ñëpp diglu ci ñoom ñi nga xam ne ñoom la suñ borom jagleel loolu tey ñu xam ne suñ borom li tax mu wàcc leen fi ci kaw suuf looloo tax ndax yonent yàlla Moussa wéere dina romb ak ñax ga wax ko ne ko boo ma naanee wér mu dem sukk fa mu doon sukkaat suñ borom ñu tegtal ko ñax ga mu dem naan ko wéer di gën a yokkuwaat mu dellusiwaat sukkaat ci kanamu boromam suñu borom xamal ko ndax docteur am na ci dëkk bi kon loolu suñu borom da ci doon jàngale kon nag ñun suñ lépp dañ ko dénk Sëriñ Tuubaa yaakaar ko àddina ak àllaaxira mu dox suñu diggante lépp itam te xam ne itam mboolem lu mat a fàggu ni ko sëriñ bi di waxee sëriñ bi fàggu na ko te bàyyiwu dara kon loolu li weesu rek wane na ko ndax màggal gi ñëpp ku ne amoon na ci tiitaange
ñëpp am ci jaaxle waaye gis ngeen li ci suñu borom def ndax Serigne Touba kat suñu borom far na ko ci lépp màggal gi ñëw na lañ ci doon tiit yàlla def na dara amu ci te Serigne bi waxoon na ne na ci seenum xel dal ba mu ko waxee it neewoon naa nag loolu mbirum sëñ bi la mbirum sëñ bi nag mbirum biir la kon du lu ñuy foyee kafe nañ ko bàyyi ak sëñ bi sëriñ bi nag jëfandikoo na ci am ci war a jëfandikoo kon loolu doy nañu sëkk positif kon sëriñ bi nee na mi ngi soññi taalibe yëpp te xam ne lii kat moom li ko war mooy sant leen ak digal leen di ko jeexale rek sëriñ Souhaïbou Mbacké dafa am kenn ci mag ñi da ko waxoon ne ko man de Mbacké dama amul jaaxle ndax damaa gisoon suñu waaja de bañoon na docteur lool mësta nangu docteur te yéen ma gis ngeen bëgg docteur lool sëriñ Souhaïbou bu ne ko kooku de daa bokktu ñun ndax koo xam ne bu masaan jàkkaarloo nit da koy wax na ko jàngoro bàyyil diw mu dem ndegam mënuñ loola nag kon nañ ko doyloo te dénk ko suñ lépp te jéem a dem ci docteur yi di ko digal nit ñi moo tax njabootam yëpp ku masaan wér di seeru njaboot ba leen laa ñaanal dañ la yebal ci njaboot ci docteur yi ba noppi doo ci jëfandikoo lañ ci jëfandikoo tàggal la ak moom ndax Serigne Touba loolu lim ci def kenn xamul lu mu doon peste ba am na koo xam ne ñëw na ci njaarim Serigne bi tàggal ko peste ba te peste xam nga ne ku mas a jege rek kooku day faatu waaye ba mu jubee Serigne bi kooku da ko wax te ñëpp xam nañ ko mën damaa tudd turam kooku da ko wax ne ko bul accès ndax damaa peste Serigne bi jël loxoom teg ko ci dënam tàggal ko peste ba ci kanamu ñëpp muy ku ñëpp xam bi mu faatoo yàggut kon Serigne bi mën naa tàggal nit ak jàngoroom di ko jeexale rek la sëñ Bay Babacar Jaxate waxoon di ko defaat ci suñ digg Serigne bii ndax moo fi nekk Serigne Touba te Cheikh Ibrahima Faty daana wax ne képp ku fi nekk Serigne Touba suñu borom dana ko rus kon nag la sëñ Bay Jaxate waxoon rek laay waxaat ci tuur taali bi yëpp di ko wax Serigne bi waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee bu ab sàmm ne càllu jur gépp jeex bu jur gépp jeexee lu muy sàmm kon ba ñuy dëddu kër bàyyi kii ndey di ñëw wutu mu ca tax mbaakoon li ñu wut si kon ba sëriñ bi xëy rek xam le ne suñ borom xamal ne ma yàlla mi fi àccoo njàngoro jeexal na ko kon nag na suñu xel dal xam na bu suñ bi yëkkatee kàddoom boo ko xelam xalaatee rek suñ borom mën na ko fay jeexal waaye nag nee na mi ngi soññaat taalibe bi yëpp di soññaat bokk jullit yëpp ñu gën a góorgóorlu gën a fagaru gën a wattandikuwaat li nga xam ne digle nañ ko ñëpp ànd ci ñoom suñ kéemtalaay kattan bu ñu ko defee rek ci leen dimbal lay gën a gaawee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh